me chamo ko so spark ni ñepp ci jam mam jaay savon international mané ko mam jaay savon international xalé bi nga xamni dawul dali demb dawul dali tay dawul dali barki demb dawul dali mansaya mané ko tuba arikal mansalla sama jongoma nak xawma ñaata kilometre xamna ton lay toll rek ci ay ton yoy ci ay ton mané ko waye ewna ma ngi ni tuddu ci marché bi mané ko xalé bi dérangé xalé bi debbu rew ba melni sul ak bajeuk te deug beewu ko ay wax mané ko tubarikallah yaram bu douss yaram bu normal way bu len fatani leena koori tay la ko gëna mëna rek leena koori tay la gëna mëna marché bi may ñew dama jamb depp tubarikallah xam ngeen man nak dama bëri affaire bala ma dugg ben dekk dama jamb sama leena koor ay depp bayi fa xalé di ciopati di ciopati jaay suma ñew sama xol feex way dama lele ana xalé yi nga xamni ñom ñoo bëggoon ci blouson te amuñu ci ana xalé yo xamni dañ doon joy ser ana xalé yo xam dañu bëggoon raw xéet seen loxo jottu seen ginnaw mam jaay savon international seen nakar deddu len tani gi wassa ngeen tok donkasi gi jotay teranga tubarikallah kay mané ko kay dérangé la way kat bané won man ma lay dérangé oh xalé da ngeen sol blouson da ngeen wéko sac bu jek da ngeen sol raw xéer prix bu abordable prix bu normal ta wax du am bal du tak fetal du jog dig du wote ken du wote ndax xale bi limu yor moko mom te da koy jaay te du empreinte je du ko sor ay masam wori bagage yu bax ken du maneko di yene ko do recrané day melni sul ak bajak sama sta am xol ma bok blouson bu douce xol ma bi blouson manger 20000 francs coton pire bu douce qualité kumay jare dama lay won qualité quantité waral quantité ba ci ginnam wala day am qualité am quantité mini ni garantie 2 ans da ngay sol ba dogal jox sa famille sol ko doyo xolal ma xolal pa def bi xolal mané len ba tay rek ma ñëwaat xolal ma bi gri kaña la gri original mini ni am capuchon dena le bu ngeen tan rek bu ngeen tan 20 bu ngeen tan 20000 la lay koy jaay 20000 mais j'ai pas de temps pour taxaw fi ci internet bi nak si que c'est pas dur ni ma jaay ma ko mom ya ko mom li wali nan lo maye ya ko mom ta taxit ta ta lo maye ya ko mom tabarkallah yene ko don laaj sedday bi ne mam jaay sa bon voyage indi ñu blouson way jek xol len yoy xet blouson mané ko xol ma yoy xet blouson mané ko xolal ma yoy xet blouson a 20000 francs Colin, Mac, original, blouson douce, mini ni, du béwal, du tek dara, bu béwal le modèle la sa xaliss, xalé jaay blouson lay lay ndax jaay ngeen ba paré, ñew na, mané ko xolaat ma bi sori mo tuti, mané ko xolaat ma bi ba paré bi xamul ci gëna gala, am capuchon, xola, 20000, mané ko 20000 kay dekk ba yeug ma nga xé xalé ñaan xol, li doy doy 20000 francs defal sa marque luma nam dara gis nga bi ñett façon la indi mo pour ko attester blouson bu ma indi ñett dong la indi ben couleur ben couleur ben couleur gis ngeen bi ñett couleur dong la wala bi la beige bi la def la carne len mu gaaw 20000 beige bi la ak beige bi ak ki gris bi yere ma ngi ne bu ci nek rek ñett la bu ko ma doon ko test gis ngeen ni mu jekke bu la neex da ngay ubbi fi bu la neex def ni bu la neex def ni gis la original wala original mom neex na xam ni gis ngeen ma la ko 15000 20000 dama jum 20000 francs 20000 20000 francs bu lu son bo tan xalé dañ jaay 30000 25000 bu lu son qualité bu baax mi ngi mes amours ci lu ngeen nek j'espère que yeen ñepp ngi ci jamm non da ngeen ne xalé ci ni deg na da ngeen nek di feug seen teune écarté di wax naan ay bagage yu ñaaw ma chérie man fi ñu dindé bagage yu ñaaw sax duma ko fekk yeen da ngeen neex de man bagage qualité lay jënd bagage bu normal ndax xam nga lutax bala bagage xaaliss koy jënd te yalla téral nañu bagage da koy togg ba mu ñor tukki da koy togg ba mu ñor nga rekk ko gis nga yeen ñu di commentaire commentaire yu ñaaw moy xalé yi nga xam da ngeen ñewoon seen te yoro len xaas te lima gëna metti ci ka bi moy yeen ñew ba paré mëno leena jënd bagage amo len lo len dindé bagage ñen tok naan bagage ñaaw da ngeen na neex seen fo continuer bu len fogg na xamuñu ko de ngeen sac bi ngeen gis ngeen sac bi gis ngeen bobu classe
xolama bobu sa xama ñal la koy jaay 20000 francs ma chérie xolal ma bi sac ma chérie man ngeen ni waxal de man mam jaay savon xalé bi nga xamni mo tukkol nguur ak lambay xalé bi nga xamni a tout moment day debbu rew mi ba mu melni sul ak bajja xalé bi nga xalé bi nak bëgg ko du yomb xam nga tax xalé bëgg ko du yomb xalé bi day dem fekk fi gëna metti ci nit mu xoss ko ndax xam nga tax mu koy xoss da ngay na jappon xalé tuti len di len jaay ay 30000 40000 mu ñew dindi fi lool a tout moment da ngay ni jumbéru da ngay ni wax fi me jëfru day am mom a tout moment mais bu ngeen gisé xalé bu jënd lu ñaaw da ngay fekk bu suba rek mu door len ba ngeen tëtt samay blouson ñogul li ñew ni no pour fola da ngay na neex bu suba ma deub rew mi a tout moment bu ngeen jaay sen bagage barki serigne fallou mbacke doole joxul jam du ngeen jaay damay jaay luma saf luma neex sen faux compte na dama leena yeureum xam nga tax ma yeureum len di ngeen gëna gañ di ubbi 5 minutes faux compte di wax lu len saf may gëna jumbéru xana xamone rabbi baxu rabbi dafa soxo te rabbi dafa ñëmé avion rabbi dafa soxo te rabbi dafa ñëmé avion te rabbi yalla da and ak mom moy lan tukki xalé koy def te tukki xaaliss koy def te xalé bi nak yalla teral nako tubarikalla sen commentaire yi bu fek tubarikalla ma sha Allah xalé yañ commencé jëfru mais il faut ngeen jëfru kapo bu mag bi mo ñew bir si da koy deb ba melni sul ak bëjë wax du am bal du tak fetal du jog mais da ngayena téla jëf fu ñaari bagage la duggal ngeen di jëf lu man bu ma duggalé container bi kon xala dëkk bi day yëngu ba a tout moment sac bu ngeen jël 15000 xalé bi limu yor moko mom tukki dang koy togg ba mu ñor commerce dang koy tarbiyo boko tarbiyo yalla dala ci téral ma chéri wax du am bal du tak fetal du jog bo jël 15000 francs yeen duggalaguma bagage ngeen commencé jëf ru bu téméré compte nan bagage li yo yeen neex ngeen xalé man lañ bëgg xalé xolal suma démon di witti sax di taf di leen jaay dañu jëtt xalé man lañuy top aller ak retour xolal ma yi sac yu am classe bu suba ngeen joy ci blouson bu suba ma watte yeneen blouson man sa bay bagage ay conteneur la ko yeb ma chère xaju ci avion ba paré li gëna graw ci cab bi moy commande yeb suba lay dajé bu suba nak mom loxo dar gemi man mam jaay savon ci rew mi mbaay ak ngeen ni man kene mënuma décourager lo bu doon décourager kon duma exci fi kagneni nopi kagneni tal sen bop nak tubarikalla ma sel ma sere ma xamane yalla xol lay fay te yalla day xoy fay xol mam jaay sa bom neex ndax xam nga lutax way nak sen xol du meuna neex ndax ma fi jele 30000 40000 25000 damay tukki ñew jaay len lu yomb te wax du am bal du tak fetal du tok limay jaay mako mom c'est ma pas